ki di yaay Dieynaba Tall nag gisante nag ki nga xam ne mooy Juma Thiam dafa ñëwoon këram mais nee na Juma Thiam lu tax nangul yegg si moom alkaali junior nag dem na ci yaayam pour expliquer ko ni dafa bëgg a takk ki nga xam ne moo di Juma Thiam mais yaay ji dafa mel ni ku ci siisu ndax nee na alkaali xanaa yëgul lu xew ndax ki nga xamante ne moo di Juma Thiam hors-jeu la te loolu noonu man je suis pas d'accord avec ça encore une fois ndax mairie ñoom ñoo xam démb bu ñu noppi woon tey jii xale yi duñ ci xam dara ndax tey jii bu noppi woon waxul dara alkaali mi du ci xam dara ba pare mu ko siy jéem a génnee mel ni doomu orzo bokkul ci société bi affaire yi mooy lan quoi ça c'est pas normal. kii di maxu numéro 1 nag nee na konte Dieynaba Tall wër na dellu këram dem toog foofu yàq foofu ndax bu toggee yàq foofu la dàkkee ka mu togg fii ci këram gi. kii di Njaga Caam nag depuis bu mu xulóoweeg log bomb ba léegi dafa mel ni kii di Mayel Caam dafa yëg loolu ba pare bëgg xeex ak ki nga xamante ne moo di log bomb xaw ma dañuy xeex xaw ma dañuy foo mais daal affaire yi doy na waar. Bokar nag nee na day porter plainte kii di Paco mais Aïssata nee na bu ko def ndax boo ko defee da nga may rusloo sama diggu nawle yi mais Bokar nee na ko loolu sama yoon nekk si géwél bi dama koy porter plainte mais Bokar dafa mujjee dem sa kër ñoom Paco téye ko fa poñe ko te lii nii violation de domicile la Paco bu ko neexee tey jii mu dem police porter ko plainte te du mujj fenn ndax gaan bi biir këram la ko fekk te fekk ko mu jàpp doomam loolu noonu du yoon encore une fois.